jërëjëf buur ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant sumay ñaari waajur sant sumay waajur rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji Albourakh production di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Neweli ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di la remercier di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm di nuyu suma kilifa suma xarit suma mag suma waajur suma lépp mi Abdou Aziz Ala Ndiaye di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak mboolum jullit di nuyu suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ñoom la àndal ndigal màcc ak Youssou Ndour di nuyu ñu fi teew ñëpp di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëre ak di ci wax dëgg yàlla di Sénégalais yi di ci gis seen bopp. bu yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon yàlla dogal na sotti na ci xarañu Albourakh yàlla dogal ko ci moom kon donc ma ngi leen di ñaanal yàlla seen liggéey bii ngeen sumb ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu gën a yokk. ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi raay dundewoo làmb dundewoo leen làmb da ngeen def seen métier ba yàlla teral leen ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais ndax jeunesse su sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb làmb boo ci duggee jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion kon boo leen defee loolu donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal yàlla taxaw leen te jàppale leen waaw li yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na mooy li nga wax léegi buur xam nga man nekkuma fi woon sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex waaye dama koy xamal ne yii du yooyu bii du yooyu waaw non mënul nekk sax c'est impossible ma koy xamal ne moom 86 la jund ay bëñu kanamam amu ci dara xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara dama koy wax mu dégg poosé boobu boobaa da koy dindiwaat daa poosé bëri ñëpp 86 la judd moom ba may daan nigi ni xam ko moom fa la nekkoon man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg basé wu ma ci kenn yaakaaruma kenn ñu ibbi école de lutte ñu jàpp ma formé ma war a mën a daan ñëpp yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp dama leen daan en même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ daanee Yékini mënumaa nelaw am na ñu ko fi waxoon te Yékini bëri nañ ba pare jeex na nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat c'est fini nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance jàmbur da nga am ngor am fulla am fayda am personnalité ba sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle jaru ko nañ dindi lépp fu mu nekk naa ko fekk jarul sax barrière mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yem non Siteu xam naa ko bu baax a baax peut-être tuuti la xam ci man na laaj Max Mbargane moom mi ma géewal ma toog may bëri moom mu mën a xam sama xel ñu naan kii la futur champion na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante maa koy daan kenn du ko daan na ko laajaat Max Mbargane te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak yii de nee naa ko bii di yooyu man yooyu xolal bu tàngee na gën a neex bu seddee bugguma ko damay wax mu leer bii di yooyu du noonu maa ngi mooma maase de ay maa ko jiitu si làmb ay non ay personnalité amu ci personnalité ci làmb amu ci na ko xam bu baax li ma koy wax maa ko jiitu ci làmb yàlla moo ko dogal li ma def ko yàlla moo ko dogal ñoo war a bëre ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaja boon fàtte mu ko non waaw non c'est vrai non li may wax xam naa ko ñëw na sama kër di taaja boon non loolu moom xam na li ma koy wax tam xarit te boobu nee na xale la te boobu mu ñëw maa sa tax kon yow comme daal man màgget laa moom laay ñaan yàlla bu boobaa na dëggal na màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko non amul camp moom daa màggul daa yéex a màgg waaw fii clan amu fi ay clan bi ci kaw ak bi ci suufee amu ci non kooku lii la ba léegi
kookali la. waaw kookali la du màgg. li Sa Thiès am ci moom jàpp nga ni di ko am ci moom dana yomb. surtout yow ñooñu maa leen jàngal bëri. si mbaa. Mame Balla maa ko jàngal bëri. moo ko njëkk a daan. guy gi bu bëree ni mu bëree Modou Lo ak ni mu bëree Lac 2. billaay vidéo yi vidéo yi ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre. non pas fekk fa dafa am loo xamante ne sax wax yàq sa énergie la moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëggum man est-ce que at bi sax war naa am ci làmb jooju. at bi waru am ci làmb jooju. non maanaam ñu def li ñuy def rek ñu ñëw bëre quoi. ñu arbitrer suñu bopp ñu siffler suñu bopp. bu dee góor yàlla la mais est-ce que moom Siteu ñàkk na ñàkk jom boo xam day arrière encore. toujours arrière. non du stratégie gis nga làmb jom la ful la jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité dañoo jël xaalis fay la xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci na am ngooru taxaw. nee na moom mooy le roi des arènes ba tey dafa gëm ne le roi des arènes. non yow mais bu taxawee ak bu taxawee dama koy dàq ji. mais Balla li ma bëggoon laaj est-ce que xalaatoo séeréer seet dem ànd ak Siteu jëli seen revanche. fii koo wax rek am nay mbokk séeréer yi mbokk lañu soose yi mbokk lañu joolaa yi mbokk lañu du ñu ay ennemis mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk man fi ma bokk maanaam lépp am na fa. am na séeréer am na joolaa am na soose am na baynunke am na balanta am na pël muy Casamance am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa kon xeet yëpp benn lañ mais man ak moom ñooy jëflante pour bégal sénégalais yi affaire xeet nañ ko jël teg ko fële parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël c'est de l'espoir la ñu wax waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam yooyu dóor la rek wàllu la dañuy bëgg ku leen wàllu rek parce que gëmuñ seen bopp mais toute façon daal ak li nga xamante ne moom solo moom bu bis baa liñ ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam na ñëw dëggal loolu ñu bëre que le meilleur gagne te incha allah bu neexee yàlla li ma ko gën yàgg wax rek yàgg na wut xaalis si man nag yàgg na bëgg a wut xaalis si man yàlla dogal na ko am na xaalis kon na am ngoru taxaw non may naa ko xaalis. ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen déranger. waaye parce que chaque jour nga dëggal boppam nga taxaw te gis nan muy Baal muy Modou di Lac durant combat bi ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimé ba demee ba ci digg géew amuñu lu leen neex. sous-estimé mu kenn man bokk ñi ngay waxal ne ñoom amul lu leen arrangé man lépp arrangé na ma Siteu. waaw man lépp bëre beeg lépp xeex ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm mu Siteu buy dóor day gëmm buy dóor nii lay def kon nan lay ci ragal ci amul problème Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp. ok beneen bi ci topp est-ce que combat bi méttiwul ci yow le fait que Mame Balla Noreyni ñun sa poulain la woon Sa Thiès sa rakk la yéen a bokk ndey ak baay guy gi presque mën na la ci yow la jàng bëri wala yéen a départ loolu la dëgg aussi tamit sa deret la ñooñu ñëpp am fa réussite est-ce que Balla Gaye mi ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite. waaw yàlla doy dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a yombal liggéey bi te bii mooy gën a yomb incha allah. bii waaw da koy may minute. non non mayuma dara damay jëf ak lan. non bëri moom bu ñuy wax cadre bëri moom nañ ci génne Balla Gaye man dañ maa ber ci bëri. man bokk man dañ maa ber ci bëri. man lu jógewul ci yàlla nit war maanaam ci yàlla rek leen maanaam yàlla mooy dogal lu jógewul ci yàlla du nit moom ko dàq ci métier bi may def. waaw Balla Gaye ak xale dafa jàkkaarloog Boy Niang wax ji mu wax Siteu waxoon ko. deuxième passage ci beneen xale muy Siteu am lu mu bëgg ci non Siteu du xale. baa leen wax xale. njëkk a jiitu ci làmb dafa am ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la ku magee Sa Thiès 2 ans kooku xale amu fa te ñooñu ay génération la Siteu 86 kañ la judd 87 man ma judd 86 kon léegi lu ban xale moo fa am njëkk a bëre moo am
ak njëkk a réussir moo am ci làmb. mais xale yi nga xam ne yàlla jiitu ci làmb. non jiit benn xale amu ci laa wax ñun ñëpp a maase. d'accord Balla xeexkat yëpp dëgg la ñu dugal. dëgg la naral si bëri wala xeex parce que dama gis combat bi yaa ngi koy waxtaanee mais dafa am loo jàpp loo xam ne moo war a bëgg a war a sa diggante si. non jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. sport moo ñu boole te sport la ñuy def li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu xam naa ne mbër la champion la ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu waaw mun na wax loolu mais munul jëf loolu. non adduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba boos baba incha allah du ma ci sonn. mais pour Balla Gaye est-ce que mu ngi sóor rafaalu gauche Siteu bi. gauche ba. ni mu tali dafa yàq seen lamb de. góor du yërëm góor. bu jekk sa morom. yéy. mais lamb ji ban genre wéri la war a doon ndaxte am na wéri sànq am na cocktail am na ananas. ban genre wéri la war a nekk. ndax ñëpp xam nañ ne wéri dafa neex. ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue. wala glace. sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi. incha allah boo koy daanee. moo xool wéri la moo xam cocktail ananas ñu waxaale ko am na xool bu bëggee waxaale jël bi incha allah moo xam cocktail la moo xam ananas buñ ko waxtaanee ba signé ko ma cocktail ko ba ananas.